C'est le Bon Sécurité est une agence qui s'active dans le domaine de la sécurité, garde rapprochée, sécurité maison, résidence, quartier, sécurité événementielle, etc. Notre credo, travail, efficacité. C'est le Bon Sécurité di ab agence bi yëngu ci wàllu kaaraange muy sa kër muy garde rapproché da nga bëgg sa quartier ñu daal di koy aar ñàkkal lool ba kenn du fa mën dugg ci jàmm ak salaam ngay dox heure bu mu la neexee da nga am si événement bëgg mu jaar yoon fépp foo munti nekk ci Sénégal c'est le Bon Sécurité def la ciy gunge woo leen ci numéro téléphone bii 77 213 84 60 wala 70 510 08 64 suñu siège mi ngi fii ci Kër Massar cité Apix c'est le Bon Sécurité seen jàmm mooy suñu yitte. ayja salaamaaleykum mbokk internet salaamaaleykum mbokk Sénégal yi ñëpp ñuy bëggee ci àdduna bi mbokk ñëpp topp ci mbokk internet yi ñu ngi siyaar ñëpp di gërëm ñëpp di baalu àq ñëpp ci weeru koor bi tey nag ñu ngi fi Tivaouane Peulh soriwul dara Apix ñu am fi benn joxe ndogu bi nga xam ne tey moo fa war a xew ñi koy wax Tim Boy Thier nag moom mooy seen tur ñoom donc ñu am soxna soo xam nañ taxawal nii donc war ko jox laaj ko li nga xamante ne tey mooy seen 3e édition bi ñu amal ci wàllum joxe ndogu tey wàllum joxe ndogu bi tey nan ngeen ko doxalee ak nan la xewee ak nan ngeen koy tëralee ak ci yenn anam ngeen koy amalee daal waaw soxna ñu ngi leen maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp. nga xam yaa ngi delloo ziar. tur bi. dégguma. tur bi. Penda Thiam. Penda tey dañoo gis ngeen amal fi ndogu mu tey nekk seen 3e édition tey lan moo waral tey seen joxe ndogu bi lan moo ko sabab. ñun de lépp rek dañ koy def rek te yàlla tax pour tamit ñun ñu ngi ni yéen a ngi gis ni ay jeunes lañ soxla nañ kuñ jàppale ay jeunes lañ si Tivaouane Peulh te su ngeen gisee ndogu bi ngeen xam ne lu baax rek lañ nekk di def te xale suy def lu baax da ngeen koy jàppale loolu laa gis. kon laa la koy gis mais lan mooy concept bi Tim Thier lan moo waral lu ñaan Tim Thier. Boy Thier tim ay jeunes yi taxaw rek lañ ay jeunes yi taxaw dañoo taxaw pour jàppale Boy Thier mais dañoo taxaw pour defal Tivaouane Peulh ay jeunes rek lañ. yéen da ngeen jug daal ngir taxawal Tivaouane Peulh waaw gis ngeen tey waaw ba tey dañuy continuer dem ci yeneen xool ñeneen laaj ñeneen tamit parce que lépp rek ñu ci biir ndox mi ba léegi ay ci sama cameraman. ca mbokki téléspectateur la zone TV c'est le Bon TV comme niñ leen ko waxee woon ci début bi ñu fekk fi nga xamante ne ñi nga xamante ne ñooy waa Boy Thier Tim lii nag di 3e édition ñuy def li nga xamante ne moo di ndogu di def ay bernde ci biir sawru Ramadan bi gis ngeen ni ñu ànd ak ñoom wàcc ci kaw télé bi dugg ci hôpitaux yi waaye tamit may balaa maa def dara rek may nuyu borom kër gi nga xamante ne moo di imam Babacar Seye waaye tamit di ñaanal suñu mag ju baax ji nga xamante ne moo fi jógee bu yàggul dara muy Cheikh Saad bu Touré yàlla na yàlla yokk leer yi tas ñu ci barkeem te Cheikh Mahfou Touré mi nga xamante ne moo ko toggal ci jal bi yàlla na saa borom oyofal yan bi ñoo ngi nag ki nga xamante ne moo waral mbir mi muy Boy Thier nekk artiste nekk ndaw boo xamante ne ndaw bu ambitieux la ànd ak benn team boo xamante ne tamit team bu croisé la dañ koy bàyyi mu nuyoog mbokki téléspectateurs yi ba pare ñu soog a jàll ci waxtaan bi Boy Thier maa ngi lay nuyu. waaw maa ngi lay fay yëpp ak képp ki nga xamante ne yaa ngi jàpp ci ndox mi ci turu waa Boy Thier Tim yëpp. voilà may nuyu sama grand le président Mor Dieng ak ki nga xamante ne mooy Bour Géwël maa ngi leen di siyaar grand Boy Thier ñëwaat nañoo ak yow tamit ci biir ndogu li saa su ne chaque at ni ñu koy defee ñu koy ànd ak yow lii nag di 3e édition. bu ko defee tamit dama lay bàyyi rek nga waxtaan ak ñi nga xamante ne ñooy bonne volonté yi ak ñi nga xamante ne ñooy team bi nga xamante ne mooy Boy Thier. asalaamaaleykum damay nuyuwaat comme ni nga ko waxee rek waaw ndogu mi nag comme ni ngeen ko gisee rek chaque at mooy suñ 3e édition ñu koy def te yàlla diñu si jàppale aussi tamit ay bonne volonté yoo xamante ne tamit ñu ngi fi di si jàpp ñi nga xamante ne si kanam dinañ lim seen tur ñi nga xamante ne dañ si def seen xaalis di dagg seen yitte di ànd ak ñun di ñu jàppale duñu leen bàyyi ginnaaw waaw affaire comme ni la ko waxoon rek ni ma la ko waxee woon daaw laa koy waxaatee ren affaire bi day gën di màgg rek incha allah ndax yaakaar naa ni lu baax moom boo koy def yaakaar naa dafa war am tànk kanam du am tànk ginnaaw bu soobee yàlla incha allah. te gis nañu gars yi ñi nga ànd ak ñoom waaye tamit jeunesse bi ak ndaw ñi ànd ak yow lan mooy message bi sa diggante ak ñoom. waaw lu dul di leen gërëm di leen sant parce que gars yi mooy waa Boy Thier Tim dañoo nekk ñi nga xamante ne ñun fii nii ñun ñëpp a booloo nekk benn maam dañoo booloo déggoo ñun ñëpp a booloo déggoo jiital Ibrahima Sy bi nga xamante ne moo nekk suñu mag nekk suñu biir nangoo wàccee boppam ànd ak ñun di ñu dooleel chaque jour mu ñuy jox ay conseils lu ñuy def mu dagg ay yitteem
di si nekk kon duñ def lu dul gërëm ko di gërëm waa Boy Thier Team yëpp parce que yombul de chaque jour dañuy dagg suñu yitte génn ku nekk bàyyi li nga war a def ku nekk am na li nga war a def dañ koy bàyyi dugg ci bonne volonté yi pour gars yi jàpp si di toog di réunion di waxtaan comme ni ma la ko waxee rek ren nag mu tombeek kilifa gi bu ñu fi doon fekk chaque at ren fekk ko fi ndax chaque at bu ñu doon dem dañuy balaa ñuy commencé suñuy démarche dañuy dem ba si moom mu ñaanal ñu xelal ñu yedd ñu ren nag fekk ko fi léegi nag ñu ne pourquoi pas ñu defal ko rendre hommage ndax ñun ñi fi toog nii kenn ku nekk lépp loo xam ci alxuraan wala lépp loo jàng moo la ko jàngal moom ak suñuy waajur la woon ba moom ak ñun léegi ñun ak ay doomam la du ko ñaanal yàlla xaaree ko àjjana firdawsi doomam bi fi nekk muy Cheikh Mafou yàlla yan bi oyof si kawam di ko ñaanal mu yàgg fi trop te sax fi waaw loolu la woon daal mooy waa tim bi yëpp di gërëm ñëpp bàyyuma kenn. tey bu ma gisee ngeen def ay tiset def ci kilifa gi tey maanaam motivation bi lan mooy motivation. waaw comme ni ma ko waxee rek dafa nekk ki nga xamante ne dafa joué ay rôle yu important si ñun te dafa nekkoon nit bu nga xamante ne Tivaouane Peulh ku ko xamul dégg nga ko ndax def na fi ay jaloore nekk nag nit koo xamante ne ku am sa soxla boo jaaxlee fa ngay dem mu faj aajo yëpp kon nag ñun lii lañ ko mën a remercier ñun lii lañ ko mën a rendre hommage moo tax ñu ne concept bi ren day nekk hommage Cheikh Sadbou Touré moo waral tey li ngay gis nii. Aliou jëlal ma li ngay gis ci tiset yi nga ngi koy gis ñoo ngi la ci defal hommage à Cheikh Sadbou Touré mu nekkoon kilifa goo xamante ne nii foo dem ci àdduna xam nañu ko muy xaadire muy kilifa xaadire bu mag boo xamante ne tamit muy Mauritanie Casamance foo dem dañ lay wax kan mooy Cheikh Sadbou Touré du ñàkk tamit sama naataango bi nga xamante ne moom laa fekkoon mu nekk ci Le Bon TV du ñàkk mu am ay questions yu mu la posé moom it du ñàkk ñu teewlu ko mu am quelques questions yu mu la posé ba pare ñu soog a jàll ci li nga xamante ne en tant que Boy Thier artiste. waaw dañuy kii rek parce que presque daanaka question yëpp posé nga ko donc daanaka lépp sotti say def c'est Le Bon ak La Zone TV benn lañ donc ñoom ñoo bokk lu ñuy liggéey lépp askan wi leen tax a jóg. waaw dañuy def directement rek ci question yi posé ko question di laaj Boy Thier ndax li ngeen nekkee nii ci koor rek ngeen koy def wala day am continuité pour ci yeneen projet yi ngeen di taxaw pour jëmale koñ ak yéen seen biir ndax ay ndaw ngeen seen ban taxawaay ngeen ci am ak ndax yéen a ngi ci wala déet question la boobu noonu bon li si des après bu réposé am ñu doo ko beneen question rek ngay bañ surcharge te dafa leen ci tawfeex c'est Le Bon TV ak La Zone TV ñoo fi ñëwoon tey doon laaj ki nga xam mooy Thier mooy Boy Thier Team donc mais Boy Thier lu ma la ma laaj Boy Thier Team loolu moo waral loolu tur boobu Boy Thier. waaw Boy Thier Team nag yaakaar naa ne Boy Thier mooy tur artiste bi team bi mooy team bi nekk si ginnaaw mooy mbooloo mi team mooy groupe n'est-ce pas waaw mooy Boy Thier nag les gars yi créé team ñu léegi pourquoi pas léegi team bi ñu def ko Boy Thier Team mu nekk au nom de l'artiste. waaw mooy Boy Thier Team. waaw Boy Thier Team. kon tout droit dañuy jàll ci ki nga xamante ni mooy président bi nga xamante ne moom it nekk koo xamante ne grand bu baax la moom it gis nañ taxawaayam ak Boy Thier gis nañ taxawaayam ak team bi moo grand maa ngi lay ziar. waaw delloo ziar bu wér a wér. defoon nañ ko daaw fekkee nañu ren di ñaan yàlla ñu saa borom mais ñu koy fekkee déwén yu bëree bëri acca ay laak mbokki téléspectateurs yi. waaw gars yi salaamaaleykum nuyu nañ ñëpp sant ñëpp bu baax a baax affaire yi am na solo lool comme ni ngeen ko gisee rek ñun nag lii rek mooy suñu yitte ndax ay ndaw la ñuy nekk ci koñ bi bëgg koñ bi jëm kanam kon nag bu ñu naree def lu mel nii chaque jour ay nit di ñu ci jàppale kon dañuy sant ñëpp ñi nga xam ne dugal nañ ci seen loxo maanaam tey jii mënuñu lim turu kenn mais di sant ñëpp maire yeeg paa yi xale yi bàyyiwuñu kenn surtout tamit waa tim bi chaque jour heure ndogu bu jotee gars yi ci mbedd bi la ñuy reetalee seen ndogu yi muy góor muy jigéen ñëpp bàyyi seen yitte dem di dang-dang di lijjanti affaire yi di sant ñëpp gërëm ñëpp ñi si dugal seen loxo ñi si dugalu seen loxo yëpp sant nañ ñëpp di sant yàlla daal di ñaan yàlla may ñu kattan ak tal ba déwén ñu defaat ko aussi ay ati at ñu koy fekkeewaat amiin lii la ñuy wax boo mayee nit mu naan bur yàlla tàbbal la ji naan mi naari kawsara di naan muy teeru Moustapha Fala Yaman may waxaat encore une fois boo lekkee ba suur bul wétti bul denc bul tuur segam da ngaa lekk ba suur seete jël ko xiif man foofu laa yem Boy Thier bu ko defee ñu jàll ci li nga xamante ne mooy en tant que Boy Thier artiste. balaa ñuy déglu foofu. ayca bëgg naa gars yi comme suñu porte parole bi. jël wax kekk. am na porte parole. am na porte parole mooy porte nu mu tudd. Mouhamed Ndiaye. ayca Mouhamed Ndiaye porte parole Boy Thier Team ayca ñu bàyyi la ak mbokki téléspectateurs yi lay seetaan xoolal caméra bi. salaamaaleykum. waaw ñu ngi leen nuyu ku si nekk turam ak santam. di nuyu Sénégal di nuyu àdduna. di nuyu tamit suñu grand yi nga xam ne ñoo bàyyi seen yitte yëpp.
bàyyi soxna yi kër ga ñëw ndogu si fii célibataire yi waaw loolu moom kontaan na si wér-wér di ñaan aussi. mais loolu grand bour bokk ci de. tey grand yëpp dañoo célibataire aussi waaw kontaan nañ tey moom ku ñu gis suñu kanam yi xam ne tey kontaan nañ ndax ñun bés bi dafa doon bés bu rëy si ñun ndax bés bi ku ñu gëj a gis bés bi lañ lay gis ku ñu namm bés bi lañ lay gis suñu grand yi nga xam ne am na lu ñu wan bés bii dong la ñu am pour di leen teral ba yàlla di ñu may ay millions ëllëg waaw defe naa ne daal man moom kàddu ngërëm yi laay téye parce que dafa mënuñoo gërëm ñëpp waaye daf see am ñoo xam ne faaw ñu tudd leen ku ci mel tàndaali waaw tàndaali ta abi jaañ maanaam dafa doon ñoo xam ne dañuy def ay actes yoo xam ne dalay marqué parce que nga fekk mag mu bàyyi ay yitteem waxu la demal kër diw waxu la demal kër diw mais day sol dàllam di dugg kër par kër naan sama doom yaay nii loolu lu rëy la aussi mënuñoo gërëm te duñ gërëm Babacar Seye oustaz Babacar Seye waaw gis nga kër gi suñu jour ndaw bi gis nga ci kaw ba ci suuf lépp la ñuy jël néeg ak lépp la ñuy jël lu ñu bëgg a def fi lañ koy defee lu ñu bëgg a wax fi lañ koy waxee dañuy defaral conférence mburu yi chaque année lépp lu fi mburu gis nga saako yi ni mu fiy desee day jënd ba mu ëpp te loo wax mu ne li ma defoon daaw loolu laay defaat ren aussi di gërëm mère Baal muy yaayu Boy Thier ndax mënuñoo gërëm ñëpp bàyyi ko defe naa ne bu tim bi melee nii yàlla ak moom la di gërëm ñëpp buur prési surtout nag waa tim bi xam nga tim bi moom duñ tudd tur surtout ko ne xale yu jigéen ñi da nga tudd tur fii kii mere la kii xeelu la ñu ngi gërëm ñëpp ñu ngi sant ñëpp yëre yi rafet na ak ki ñu defaral t-shirt yi muy Icoma nga xam ne chaque année 3 ans yëpp mooy defar t-shirt yu rafet yi waaw donc nag amuñu fayu kenn gërëm nañ ñëpp sant ñëpp ak yow tamit Pape Fall dañ lay gërëm en direct 3 ans ngi nii chaque année da ngay bàyyi sa yite yëpp ñëw teewee si bés bi donc yow tamit amuñ sa fay kontaan nañ daal kontaan nañ bu baax ñoo la gën a bëgg kon mention spéciale Icoma moom mi nga xamante ne moo yor design u gars yi waa Boy Cheikh Team kon très rapidement maa ngi jégalu Khalila Aïcha bu ko defee très rapidement ñu ànd ak Boy Cheikh en tant que artiste Boy Cheikh moom mi nga xamante ne moom day yëngu ci wàllu musique sama grand mort bu ko defee nag comme que ñu ngi sóor Ramadan mu bégal ñu si suñu mag ñu baax ñi nga xamante ne ñoo xeex ba fu diine bi yegg tey mu yegg fi Boy Cheikh Aïcha yàlla boppu coowan kookoy borom bu ne kaara ba coti waaw du ko jëngal fu mu ko tegoon daaw la koy teg ren borom manto bi borom listiqaama bi borom sakkare yàlla bi Serigne Babacar Sy Malick mi may bëgg way mooy laay lay la laawoon mu ni wasalliyan laa ilaaha mu'jiziyan abadan anna muhammadana arazil xidame waaw yonent bi waaw yonent bi